tatagal bu baax a baax tey am mbégte ak kontaante bu baax ci liggéey bu rafet bi ngeen def ñi ngi sant bu baax a baax xam naa kàddu yi du mën a gudd lool kàddu yi sant la rek ak kàddu yi soññee ak kàddu yi delloo njukke Sëñ Tuubaa ñi ngi sant mbooleem mbokk yi nga xam ne teewoon liggéey bi yépp tàmbale ko ci daayira bi muy Bidaayatul Xidma ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay seen liggéey ak seen pas-pas gis nañ lépp te it Sëriñ Baaram tax ñu koy def gis na ko yàlla na leen fay ngeen ngi rafet fay gis nañ coono yi ngeen toggoo gis nañ pas-pas bi ngeen fas di sant bu baax waa daayira Majmuu Nurayni bu Tuubaa cey cey ñoom it si ngir suñu mbàkk sax ñu ngi leen di sant bu baax ak mboole ñu àndal ñëpp gis nañ seen liggéey gis nañ taxawaay yi coono yi ngeen toggoo yëpp gis nañ ko ñoom moom sant la leen def daal xam nañ seen yéene seen taxawaay seen pas-pas waaye loolu lépp daal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen def rek te xam na ne du ñun Sëñ Tuubaa rek la yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu ta boole ñu yool ñëpp ci barke Seexul Xadiim waaye di sant bu baax kuréelu Majmuu Nuuru Daarayni bu Tuubaa ñu la sëñ Mor baax ñu ngi leen sant bu baax ñu ngi wax dëgg yàlla gis nañ bu baax a baax seeni pas-pas ak ñu jàppee ak ni ñu fonkee gis nañ ko baax a baax a baax a baax ndax xëy na li nu pas-pas bi indaale ñoom ak seen matériel yi ñu yanul yëpp bay seen liggéey ñëw rek nga jëm Sëñ Tuubaa tey du fii rek fu nekk la nga koy defee kon ñu ngi leen sant bu baax di leen ci gërëm kàddu yi daal kàddu sant la rek waaye nag sant moom lu mu yaatu yaatu lu mu gudd gudd mënta yaatu jërëjëf waaw Sëñ Tuubaa ba mu kontaanee ba sant ga la mu yaatu yaatu xalaat na lu mu war a def waaye dafa jël baat yëpp boole ko muy jërëjëf ak merci benn baat boobu Sëñ Tuubaa wax ci kii ndax boobu lu ko war a may xol bu sedd rek xol bu sedd boobu nag tey jii ñoom dal nañu waaye dañ leen bàyyi ak Sëñ Baar mi tax ngeen jëf ak Sëñ Tuubaa mi tax ngeen jëf ak jëmmi dëkk bi nga xam ne ci ngi ko jëfee muy dëkk boo xam ne dëkku faj aajo la waaw Sëñ Baara waxoon na ne faj dëkk bii moom kenn du fi duggaale jàngoor muy di génnewaale kon nag loolu yàlla na Sëñ Tuubaa tàmpal te képp koo xam ne ñëw na fi rek pas-pas bi nga ci am rek yàlla nag Sëñ Baara nangu ci barke Seexul Xadiim di soññee bu baax ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ci doole jaamu yàlla waaye di li ko liggéey la Sëriñ Tuubaa lii rek moo am solo ndax suñu Abdou Lahad Mbàkke dana wax ne jitaay yu mel ni tax mu am solo léeg-léeg kenn dana dox jëm ci ab safaan waaye bu yemee ci fii lu mel nii rek xëy na su xelam dana ko yedd mu dëppaat moo tax mu mat di amal tey gis nañ seen pas-pas baax a baax waaye nag am murit moom lu ma dox faaw ñu soññewaat ko mu gën a yaatu ndax jamono jaxasoo na lool xat-xat yi bari na lool coow li bari na lool waaye dañu xam ne Sëñ Tuubaa moom mooy Sëñ Tuubaa dañuy wax ne Sëñ Tuubaa moo ko alxuraan ñoo yem alxuraan saa boo ko loo xëy di ko gën a jàng rek muy gën a neex ci yow te du soppeeku mukk ka ko jàngoon bu at yu yàgg ak ki ko jàng bu mujj rek ñoo yem Sëñ Tuubaa noonu la noo toll ci moom rek noo toll ci yow kon nanu fexe ba gën cee góorgóorlu baax a baax a baax a baax jamono lu mu xat-xat rek nanu xam ne moom Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa yu xeeñtu la am tànkeem nekkoon mag ñi de pas-pas ban amoon Sëñ Tuubaa mag ñi jéblu woon fii ci Mbàkke Kajoor xam ne Sëñ Baara bi ñu gën a jamono ci cëre si Sëñ Tuubaa jox leen ngërëm li pas-pas boobu ñu amoon ba tey mi ngi fi nan ko doon wutee xëy na kan nekkaloon mu Sëñ Tuubaa ku mel ne moom kenn mësoo gis te kenn du gisati waaye nanu am pas-pas ak góorgóorlu jaar tànkeen jaaroon bu jaaral rek suñu borom mën ñoo dimbali ndax Sëñ Tuubaa sore nag saxaaba yi lool waaye bu mu dikkee dafa teg gis-gisam ci saxaabatu rasul xam ne saxaaba lu jafe la ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xare islaam mënu taxaw fenn di ko wax ñuy xare mit lool Sëñ Tuubaa di ko teg bënam ci saxaaba ya kon loolu pas-pas la boo xam ne murid bu nekk war na ci roy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te loolu la ko jàngale bind ko jëf ko ñu gis mag ñu ko fekkee woon gis naan jëf ja
ñun ñi fi des nag bind na bàyyil ñu fi kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax te bañ ko yemalee ak dara ndax dara lu mel noonu amul fenn waaw tey li mu wax moom dafa leer nañ kullu muridun bi yaluusu yasadu wa inna nii min al asa mubaadu la wax bépp murid boo xam ne wéeru na ci man faaw dana texe àdduna ak àllaaxira loolu nag kenn ku nekk yaa mën a toog sa néeg nga wéet sa digg sëriñ Touba la nga njëkk a xalaat mooy kan mooy sëriñ Touba xalaat ko ci say ay jëfam xalaat ko ci ay melowam xalaat ko ci jëmmam boo paree na nga xalaat sa bopp nag yow sëriñ Touba li mu wax ndax man maa ngi ci wala nekkuma ci ndax bali insaan la nafsihi basira doomu aadama bi moo gën a xam boppam doomu aadama bi moo gën a xam boppam kon képp koo xam ne wéet nga xam nga sa digg ak sëñ Tuubaa nga leeral pas-pas bi ndax li nit ñi gis ci kaw mu amul benn solo li am solo mooy li nekk ci biir xol moo am solo waaw ndax xol moom bu fekkee baax na moom lépp dana baax waaye su bokkul dara du baax kon nit ñi col ko rafet ak lépp lu rafet amul suñu solo li am solo mooy nga xam kan mooy Sëriñ Tuubaa di ko xalaat sa jëm bopp loolu kenn ku nekk mën a xamal sa bopp ñun suñu baax ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax sax ci li ñu digal te bàyyi li ñu tere zaahir wa baatina xëy na suñu gànnee wax ci lépp moom yaakaar naa ku déglu moom mën nga cee jariñu ba déwén insha allah rabbi kon daal kàddu sant la woon ak kàddu gërëm waaye nag moom duñu jeexal mukk te it fàttaliku woon jenn jëm joo xam ne kenn la woon si ñun ñu koo xam ne ku raa wet leere bi la muy si ma ñu taf ci kaw muy sëñ Baara Sëy kooku kenn ku ne war na ko fàttaliku nga xam na ne bu nu gisee jataay bi xam ne wét na fi lool mu nekkoon jëmm joo xam ne roy waay la jëmm joo xam ne foo ko gis rek jataay bu mu nekk mooy moom jataay ba ngir jikkoom bi rafet ak pas-pasam bu rafet di kaf ak nit ñi reek nit ñi loolu nag doomu aadama bu nekk war na ci jàngate bu baax a baax a baax ni àdduna kër la boo xam ne kenn du fi sax waaw laa daar lil mar'i ba'dal mawti yaskanuha ila allazi kaana qabla al mawti baaniha fa in banaaha bi xayrin taaba masrabuha wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha dañ ne maanaam àdduna kër la boo xam ne du këru dëkkuwaay kër la boo xam ne këru jëf la ak yawmal qiyaama moo nekk dëkkuwaay Sëñ Tuubaa ba ko laajee ne ko lee lu mu fi nuur daarin yee muy kër muy maanaam leeru ñaari kër yi Sëñ Tuubaa dana déedéet maanaam du leeru ñaari kër yi ndax genn kër moo amul àllaaxira àdduna du kër àllaaxira rek mooy kër waaye mooy leer gi lay ñotti jëmale ci kër gu dëgg muy àllaaxira kon kenn ku nekk war na ci bàyyi xel baax a baax a baax a baax te doomu aadama bi war nay fàttali ginnaawam xam ne faw mu dem mënta ñàkk boo toogee xalaat say maam ñi la jiitu woon gisatoo leen ngay dem bare bi di gis ñu tëdd ñëpp nga xam ne yow faw fii da ngay mujj kon loolu nag la lay tax nga maanaam nga am fa ak dal aku texe yow yaa ko jëfal sa bopp fii ci àdduna ko mën a jëfee ndax doomu aadama lu fu mën a dem faw tamit bu faatoo faw ñu ko waxtaane faw ñu koy waxtaane wal maru hadiisun ba'dahu fa kun hadiisan hasanan liman waa maanaam koo xam ne faatu nga faw ñu waxtaan si ginnaaw moo xam nga mu jëf lu baax moo xam nga jëf lu bon kon nanu fexe bay jëf lu baax ndax bu ñu dee waxtaan ëllëg ci jotaay yu mel nii kenn du ceeb kenn du ci mer ñëpp seen xel dana dal jëm jooju nag muy Sëñ Baara loolu lépp dafa nekkoon ci moom mu jikko yu rafet yooyu fexe ba takku ci makaarimul axlaaq mooy li Sëñ Tuubaa santaani makaarimul axlaaq daa boole ay jikko yoo xam ne doomu aadama bi war na ko dajale fexe ba boppam muy wala tabaaxadu wala tanaafaru bu leen di foñante waaye bu leen di bañante bu leen di werante bu leen di xuloo loolu jukko la joo xam ne ku nekk ci yow rek mooy makaarim axlaaq dëgg-dëgg makaarim axlaaq kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom xam ne àdduna am solo Sëñ Tuubaa dane alxuraan li mu yaatu yaatu ñaari la jàpp muy innamal mu'minuuna ixwa ak inna saytaana lakum aduwwun ñaari la wax dafa jàpp ne jullit yi ñépp ci àdduna
ay mbokk lan mu ne wa kullu wirdin yurisul murida li xadratillahi walan yaxida sawaan yuntama ila aljilaani aw yuntama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi jullit yëpp ay mbokk lan foo mën a nekk moo xam tijaan nga moo xam murid nga moo xam xaadir nga moo xam sajali yi nga doo mën a nekk rek am murid nga te waxoon ne falaa tuaadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa allaahu bu leen di noonoo kenn képp koo xam ne gis ngeen ci aw làmmiñam muy wax laa ilaha illallah bu leen di ko noonoo dane inna seytaan lakum aduwwun seytaan nag seenu noonu la mooy dox seen diggante kon nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax li musal seytaan nag bokk na ci daay yi xëy Sëñ Tuubaa yi bokk na ci li musal ci seytaane waaw di ko jàng nii ci kuréel yi lu baax la ndax Sëñ Tuubaa daana ko defal moom ci boppam daana ko toog daana ko defal boppam bu nekkee géej daan takk ndiggam di wër géej gi di jàng xasi di wékti boppam ci kaw xëy na daa ji bari ci moom la mu gisee waaye nga ëpp solo mooy ñu koy jàng ci ak wéet di ko setantal bu baax a baax loolu mooy mën a jariñ moo mën a jariñ am murid dëgg te watt na ko jëf setaane bokk na ci li ko suñ gànna waxee démb ci guddi bokk bari seytaane day dugg ci diggante nit ñi mën na ko jaar ci werante mën na koo jaaree ci leneen lu bokkute loolu kon na fexee ba suñu temps bépp ñu def ko si Sëñ Tuubaa rek ñaar yooyu moom la wax inna seytaane lakum aduwwun ak inna min ixwa daane suñu borom nag moom ku bëgg doomu aadama la ndax ba mu ne ko yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattabi'u xutuwaatu shaytaan boobu noonu la xam ne suñu borom bëgg na doomu aadama wax ne ko ne yow de sama jaam bi maa ngi lay dénk na nga wattandiku xutuwaatu shaytaan xutuwaatu shaytaan nag moom lu bari la ndax Sëñ Tuubaa doon wax ca tasawudu sixaar yaakaar naa bu mu jumul di wax naan na ngeen wattandiku majaalisu saqaawa waaw majaalisu saqaawa na ngeen ko wattandiku moo jotaay yi nga xam ne bu ñu toogee da ngeen ni dugg ci li seen yoon nekkul lu mel noonu majaalisu saqaawa nag jamono yi mën na ko jàppee lu bari xëy na mën na nekk téléphone yi mën na nekk fu nekk mën na cee nekk lu yëmul jotaay rek ndax nit ñi amul jot di toog di wax ci leneen nañ ci bàyyi xel baax gën a defar suñu jikko xam ne am murit daa war a xam ne am murit la da ko war a jëmal boppam waaye bu mu ne murit laa rek daat ci yam Sëñ Tuubaa li mu wax lépp ay waxam du dañ moom maa yantiqu ani hawaa li mu wax ay waxam dañ mukk ndax dafa doon yonent bi alayhi salaatu salaam zahiran ak baatin ci la ko doondoo te yonent bi yàlla mu ko wax ne maa yantiqu ani hawaa te Sëñ Tuubaa noonu la mel du waxee bànneexam du waxee bakkanam lépp lu mu wax rek la si mënu saa waxoon rek Sëñ Tuubaa li mu wax te gisuma ko ma teg sama bët li mu wax te gisuma ko moom laa gën a gëm ci loolu kon waxam sol yi kon li mu wax ci kullu murid gaag ak li mu wax lépp kon kenn ku nekk war ngaa leesal sa pas-pas di gën a góorgóorlu di roy gaa yu baax yi mag ñi ngi fi Sëñ Tuubaa mag ñi ñu bàyyi woon seen sët ñi ngi fi ñi dem ci yoonu baax bi tey la nga ko sàkkoo ëllëg la nga sàkkoo bu njëkk suñu mag bi nekk ba tey bu sàkku noonu da nga ko am kon nanu gën a góorgóorlu baax a baax ñu ngi delluwaat di sant bu baax di gërëm di sant bu baax suñu mbokki jigéen ñi moom it ay jàmbaara lool ndax foo fekk ay góor rek jigéen ñi baax ñu si ginnaawam waraa kullu rajulun saalih maratun saaliha maanaam góor mënta baax mukk te amul jigéen ju baax waaw Sëñ Tuubaa yi baax lépp ndey ju baax rek moo ko may loolu waaye moo ko liggéeyal ndax suñ soxna jaar ba su mu jëm ci kër Mamour Anta Sali moom da ubbi kaamil bi listixaar bi mu listixaaree daal di jëm ci wa maa Muhammad la rasul Muhammad rasulullah xaatim anbiya mooy Muhammad mooy mottali yonte bi sa mooy mottali yonte yi mu waat ne bu woon aay bu li yàlla wax dinaa jur ab yonente loolu nag jigéen rek moo ko ma dog waaye góor mënu koo dogu te ñoom ay jàmbaaraan bi ñu def xasuwatu badrin ak xasuwatu badrin kubra xam ne ci ay koor lay nekk xam xare yu métti saxaaba yi di xare di sonn jigéen ñoon yan woon ndox yi topp seen ginnaaw du saxaaba yi daj rek jigéen ñi daj nañ ko
moo jamono ji rek jigéen ñi foo gëstu rek da nga leen gis bu dee liggéey ñoo gën a jàmbaare duñu sonn duñu daw duñu jàmbat kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñaan suñu borom faj aajo yëpp saaxiru baatina ci bàkk Seex Xaadim dëkk bii de moom ku fi ñëw sa aajo fajuwut moom ci yow la ci yow la waaw ndax Sëñ Tuubaa liggéey na ko fi Sëñ Baara liggéey na ko fi waaw Sëñ Baara waxoon dégg ngeen ko ci wax ju bari Sëñ Baara ne Mbàkke Kajoor ku fi ñëw bu fi kenn sax boo ñaan sa aajo mën naa faju amurit nag buy pas-pasam da koy rafetal dëgëral ko pas-pas am na solo waaye fi nga koy ficcee rek mooy am solo wala mu ñàkk solo daa am barab yoo xam ne pas-pas fi nga koy ficcee parce que mënut sax waaye am barab yoo xam ne boo demee ci pas-pas nag sa diggal sa borom sa diggal sëriñ mag bi boo ko defee nag boo delluwaat sa kër nag lu ñëw ci yow xamal ne moom yow waaye mag ñi lu ñu wax seeni wax moom dellu ginnaaw du hasard mukk kon yàlla na suñu borom dugg ci wax jooju rek yàlla faj aajo yi yëpp saaxiroo baat na suñu borom dimbali ñu faj aajo yi yëpp faj càngooro yi yëpp defal ñu tawfeex tey siir bak Seex Xaadim def suñu xol nañu gën a bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko àdduna bëgg ko ba yawmal xiyaam insha allah rabbi te yéen suñu borom boole leen ngeen bokk ci ñay xam ne ñoo jàngal Sëriñ Tuubaa ci àjjana ba léegi insha allah rabbi yal na Sëriñ Tuubaa boole yal na yàlla def aajo yëpp insha allah ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah